nak Lamine Yamal ku dak Lamine Yamal ko da xey may un gene ko gos ni do am bak ko bak moromam da xey may un gene ko gos la ngay ba ko ah seen ko ni do ba waxe bak day xam kon bi ki fi am bak de na fi way et ni am bak bi lolu bama ko waxati dina deg lo ma sul deg boko waxati ya Lamine Yamal da lay may un gene lo gos adam gol denga dangul nak wala ben mo ki da lay ben ci lolu eh nen Lamine Yamal da lay may un gene lo gos Lamine Yamal da lay may un gene lo gos adam gol ci wax lool way ay ci adeul gol nek na gol way nana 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 lami yama da lay may gal gënal gol adeul gol tek talone xale bi ndjol xale bi ndjol na xess ba merci ba merci baxna ba merci ñima wara doxal ñima wara doxal ñu musa doxal na len maytul ki tumbu fofu comme de Moussa amna ay gel rek bax nañ dem lolo nekkon le sensé ba fompé ventilo yi ma bayina waccal ni dal ci souf ma waccal ki baye kaddo waccal Moussa waccal bu lu waxat waccal may la legi yow lo xat gare nga na na nena yo yong nena nako ma deug nena mané ni né man do souffrir man yoy nekuma ci xalé jigen ay tudd di joy ay yoy non dedet dama sa fay man lay bay ma dugg ci ligu ma dor lu dor yu met koy dor sa jëkkeur ngay dor wa ah wa na lé dor yu met do genn pini la ah bu dé sa jëkkeur ngay liké walé dama gadd ci li ak li ak li ah bu dé sa jëkkeur ngay dor grave ah bu ak nit ñi nan da nga ñib mané len ki tok ni di defaraat nek bi di gëna racc ki lolu yobbu ko de fi mu tok di ma gis na am ko duggal lan la yu na dem ma tok gis na lolu ah yamal yamal dama yamal wala mo fitu affiché non hein yalla Moussa fay bokku na ci gooru dakk may jigen ci koñ bi kala may hmm kala may ah mo na la wax ay lima lay tour de lima yow nak yow buñ mané ya dakk may ci koñ bi mané wa ndax yow mi ci angolu ko di xaar jigen jeul 40 nga jeul ko taxi lepp pour doxat ko yow buñu mané yow da ngay may jigen mané wa Moussa fay mi ngi def lool Moussa fay